mbir yi nga yaakaar ni munta ne dafa am loo xam ne moo lay fen nan la munta ne mooy lan abonné ta like ma daal di la koy wax merci kontaan naa ci yow mais God bless you diglul ma wax la ko xel mooy li ëpp doole ci sa yaram te yàlla jox la ko waaye moom dafay génne ñaari xalaat bu baax ak xalaat bu bon xalaat bu positif ak xalaat bu négatif waaye li nga xam ne mooy xalaat bu bon bi di xalaat bu négatif bi moom mooy tëj say buntu ci àdduna parce que dalay gëmloo ni yow yaafus nga munoo dara amoo xam-xam ci dara léegi-léegi da ngay bëgg a def dara loo xam ne wala nga bëgg a dugg ci dara loo xam ne boo ci duggee boo ci amee réussir sa àdduna mën na cee baax waaye xalaat bu bon dafay ñëw ne la lii boo ko defee doo ci am réussir bon lii munoo ko lii amoo xam-xam bi ba mu tax nga daal di koy bàyyi sax boo dee bàyyi mu lay dominer yaafus ngay doon te aussi tamit da nga yaakaar ni munoo am li nga bëgg te li nga bëgg nga am ko lu mën a nekk la everything is possible lépp mën a nekk moo tax ma lay wax open your mind deeply and think about what you want think about what you wanna do xalaatal ci li nga bëgg xalaatal ci li nga bëgg a def nga jël xalaat yu positif yi mooy xalaat yu baax yi ngir tabaxee ko sa yoon bu ko defee nga mën a àgg fi nga bëgg a àgg gëmal ne fi nga bëgg a àgg mën nga fa àgg mon ami ne ma merci ci commentaire yi bu fekkee wax ji dugg na la